أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di amati mbégte bu baax waa fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yi nga xam ne ñu ko doon def mu nekk vidéo comme niñ ko xamee woon rek ci fan yi ñi ngi nekkoon ci Excel xam naa ne tey yaakaar naa mooy nekk suñ juróom-ñaareelu leçon te tamit xam naa ne yaakaar naa mooy nekk leçon bi su mujj incha allah ngir na rek xëy na Excel yaatu na yaatuwaay boo xamee ne moom mënoo ci wax lépp da ngay wax li nga xamee ne xëy na rek maanaam mës na ko jëfandikoo ci lu urgent bu ko defee nag li ci des li nga xamee ne xëy na lu nit ki di soxla la bu ko gënee gëstu dana gën a gis yeneen yoo xamee ne xëy na waxuñ ko incha allah kon tey rek dañuy daal di continuer démb gisoon nañu ay exercices yoo xam ne defoon nañ ko tey tamit exercices yi ñu continuer rek xool niñ koy defee tey ñi nga am classeur bii tey ji li ñu am mooy lan mooy que ni xëy na lii ay liñ ko war luñ dessin la misaal poste bi nii mi ngi nekkoon ci comme forme nii mi ngi nekkoon dafa taxawoon nii nekkoon comme ni mu war a nekkee waaye nekk bu taxaw yaa koy def nii mu féete ne wala nga def ko bokk mu féete nii yaa xool noonu la neexee nga féetale ko noonu bu ko defee tamit dañoo boole ñaari kër yi mooy comme ni ñu ko jàngee woon visionné nga xam ne dañoo boole ñaari kër bii tamit noonu lañ ko defee bu defee lii dafay mel ne ay xeetu match lay doon boo xamee ne xëy na match bi nombre ticket yi ñuy jaay nombre ticket yi ñuy jaay misaal tey jii ñu daan ne kat porte 1 mooy xëy na mooy bu njëkk bi ñu ngi jaay ñaari ticket ñu ngi jaay ñaari ticket dégg nga troisième bi ñu ngi jaay ñaari ticket fii ñu jaay benn ticket kii jaay benn ticket kii jaay nangam ticket boo defee nag après li ngay def mooy lan mooy nga xool misaal tey jii yëpp boo ko boolee ñaari ticket lay doon mooy que ni ñetti xëy na bu fekkoon match la wala ñetti kii yi def yoo xamee ne ñaata ticket lañ jaay mooy li ñuy wax somme bi comme ni ñu naa defee rek dañuy sélectionné fii dégg nga wala boog bu la neexee sélectionné fii bu la neexee dem daal dem somme bu defee mu indi la ne la set la bu defee boo trier mu jox la ñoom ñëpp kenn ku nekk li nga xam ne maanaam jaay na ko ci ay ticket bu ko defee gis nga lim jaay ci ay ticket bu ko defee nga taxaw ci fii xëcc mu jox la ticket bi nga xamee ne moom la ñoom ñëpp am bu fekkee nag li ñuy wax rendement total nag moom mooy que ne ticket yëpp boo ko boolee maanaam kay fekkoon na xëy na semaine bi lañ doon matt wala bokk luñ ko ni ko waxee léegi rek luñ organisé woon boo xam ñëpp ñaata la comme nii rek ngay def rek ñëw som mu daal lay kii ne la kon ticket yi njaay yëpp mi ngi nekk ñaata mi ngi nekk 23 ticket bu defee ticket yi bu fekkee ne da nga bëgg a xam maanaam benn nag li muy jar bu defee da ngay defal sa calcul rek pour defar ko bu dee fii nag ñi ngi am la ñuy wax match yi première match yi nga xam ne boo xoolee première bii nii mi ngi nekkoon xaaral ma dugg ci biir première bi mi ngi nekkoon comme nii rek R la woon nga xam ne mooy première ñaar sélectionné fii daal di ñëw ci kër gi fii bu ñëwee fii daan nekk kat defal na ko mu nekk lan mu nekk ci kii mu nekk maanaam boo xamee ne bu nekk kii mooy x boobu bii daal ci bës mu daal dem ci kaw bu dee heure bi day moo tax mu nekk première match di deuxième bi tamit noonu la dañoo bind ñaari daal koy sélectionné ñëw ci fii daal koy def mu daal nekk ci bii nii mooy exposant bi mu nekk exposant bi kon noonu lañ ko defee bu ko defee tamit moom tamit match yi bu bëggee xam match yi yëpp da ngay taxaw fii rek bu ko defee nga daal di sélectionné ba sélectionné mo bool yëpp mooy deux match yi boo trier mo nga am yitte yëpp ñaata la bu defee bi ñaata la bu defee nag maanaam classement bi mooy que ni lan mooy que ni ñi ki nga xam ne maanaam misaal bi fekkoon na maanaam ay équipe lañ nga nekkat équipe bi ëpp lu mu dóor mooy ki nga xam ne mooy gagné wala boog ki ëpp kii bi aller fekk na ñaari équipe la nga xamee dañ naan aller tour ki ëpp lu mu dóor maanaam premier match bi maanaam kii nii demee premier match bi ay tour la ñu doon ñoo xamee ne maanaam ay tour la ñoo xam ne ñu naan équipe 1 équipe 2 équipe 3 bu defee nag bi kii bi jeexee ñu bëgg a xool maanaam kan moo ëpp lu mu gagné maanaam kan mooy jël premier dal bu boobaa dañ naan dem comme dañuy dem fañ naan dem rek te mooy rang daal di dem rang daal di def sélectionné ci mooy bii nii rang la war a dem man rang ngay dem ñu taxaw daa ñëw ci rang waaw rang daal man maa ngi dugg rang ngay dugg bu defee daal di sélectionné bu njëkk bi fii nga sélectionné lépp mooy ci mooy kii fii nga daal di sélectionné maanaam yi ñuy wax lan nga def fi zéro maanaam mooy ordre bi daal ok bu defee nga après wala ngaa dem nga daal fixé fii nii bu ko defee nag
pour mu bañ a déplacer bu kii dafay nga ok dafay mu jox la ne kii moo jël 5 dégg kon kii moo jël P dafay boo taxee fii boo defee ordre pour maanaam ki nga xam ne moom ki féeri kaw mooy kii du plus grand dégg bu fekkee mën la ko indil ko kenn par kenn nga xamee tey boo defee nii dafay taxaw ko ne fii dégg bu defee maanaam mooy bool neex nga defee ko ab tableau boo xam ne xëy na ci nga koy trier de plus petit cette opération requiert que la cellule fonctionne soit te indique kii bi day ràng boo ko defee tamit fii nii qualification bi nga xam ne boo dee woon ne kon kii nii maanaam moom mooy ki nga xam ne moo ëpp lu mu dóor mooy kii ndax moom boo xoolee ñaari match yi mu dóor yëpp mi ngi am 6 points dégg dafay kii am xëy na 4 nga xam ne xëy na daan nil benn dóor benn wala boog nu mu mën a demee rek yooyu nag qualification bi fii da ngay def mooy que ne leen mooy képp koo xamee ne xëy na am nga 3 dañ la jàppee ko admis 3 points dañ lay jàppee ko admis képp koo xamee ne da nga am lu 3 points dañ lay jàppee koo xamee ne ma kii admis boobu comme ni nga defee ci si bi rek boo ñëwee ci si daal di ne bu fekkee ne bii nii supérieur ou égal 3 bu fekkee def na noonu de nga daa ko bindal qualifié ba nekk bind ko bu nekk nga bi admis dégg nga admis fii nga def lan nga élimine mooy que ni maanaam dañ koy toog dafay nga ok nga defee daal trier mu jox la li ci des nga gis na kon maanaam kii 5 la am moo tax 3 lañ ko wax moo tax moom admis na kii dañ ko éliminer ndax moom 2 la am sa 3 la ñuy laaj kii tamit admis na kii noonu la may kii noonu la ba kër muy jeex boo ñëwee ci benn exercice bi fii nii mooy que ni lañ ci am lan mooy que da nga am li ñuy wax ay y ak x lii moom ñuy jàng mathématique lay doon nga xam ne boo xoolee x yi lépp ay x lañ x bi mën naa ñu nekk mooy 3 x mën naa ñu nekk mooy 2 mën naa ñu mooy 1 boo defee li nga def fii mooy lan li ñuy soxla fii mooy lan mooy que ne seen bii nga calcule ne maanaam x bi maanaam 2 boo ko fooyee x bi ñaata lay doon xam ne boo da ngay taxaw fii ne égal yaa ngi gis daanaka bii nii fois 2 xam nga dañ ne x bi nañ ko fois ak 2 da nga koy fois ak 2 mais fii doo ko fixé ndax boo ko fixé maanaam yi des yëpp du ñëw waaye boo ko fixé moom bu mu fekk rek bu fekkee fii 2 danaan 2 fois mooy 2 lay wax bu fekkee fii 1 mën a 2 fois mooy 1 bu fekkee fii 0 mën a 2 fois mooy 0 bu fekkee fii 1 noonu la koy defee ba mu jeex ni lañu tré yoo xool dégg nga boo xoolee gis nga boo xoolee fi ne boo ne 6 fois 2 moo la jox boo ne 2 fois 6 2 fois 3 moo jox 6 2 fois 2 moo jox 4 2 fois 1 moo jox 2 2 fois 0 0 la jox maanaam 2 fois mooy 1 mooy 2 la jox da nga ndax dañ naan maanaam lépp loo xam ne dañ naan li ñuy wax ishaara yi mooy li ñuy wax signes yi bu fekkee dañoo wute nga xam ne comme ni ñu ko daan jàng ci mathématique rek nga xam ne bu fekkee dafa nekk li ñuy wax maanaam moyen lay dem ci fois ak ci diviser bu fekkee ne ci plus la moom ñu xool ba ëpp ñu wàññi ko ba rek jël signe am fekk fa loolu ci mathématique lay doon bu fekkee ne fii ne lañu sàkk ci ñun mooy lan mooy que ne ñu jël x bi maanaam diviser ko par 2 dañuy jël x diviser par 2 kon nii def mooy dañ naan égal lan mooy x mooy 3 dégg nga x mën naa ñoo nekk 3 comme ni ñu ko waxee léegi x bi fii nii mën naa ñoo nekk 3 mën naa ñoo nekk 2 mën naa nekk 1 léegi nga ne x kon x divisé par ñaata divisé par 2 nga xam 2 nga koy divisé nga xam ne kon fii x 2 la kon bu ñëwee danaan mooy 2 divisé par 2 fii mooy 1 la kon danaan mooy 1 divisé par 2 fii danaan 0 la 0 divisé par 2 nga xam ndax x la wax kon bu defee nga def entrée bu defee mën naa la kon fii mi ngi am lan mi ngi am li ñuy wax mooy 0,5 lay doon léegi boo trier daal di wàcc fii mu jox na la kon mi ngi am ñaata mi ngi nekk fii nii x bi boo ko divisé par 2 day daan nekk comme li nga xamee ne mooy nekk kii bi ñoo ngi tuub ñoo ngi jégalu bu ko defee kon moom mooy nekk kii bi kon daal lii moom mooy kii bi moom mooy tamaate bi ñu amoon tey nga xamee ne moom boo xoolee fii nii am na fi leen loo sol mooy que ni 11 bi ak 9 dañoo jege loolu li ko war a mooy que ne lii dong la mooy que ni dañoo def 10 bi dañ koy jël da koy def sësale fii ba mu sës maanaam ba ñu xoolee dañ koy sësale fii mu sës boo xoolee daa koy sësale bu la neex nga sësale ko moo tax baat bi daal di kii xam na demee na 11 ak 9 dañoo taxaloo ci taxaloo wuñ kon loolu tamit bu la neexee tamit kii liggéey maanaam français bu ko ne ma laa koy def ñaa ngi jégalu dégg kon loolu mooy tamaate bi nga xam ne mooy exercice bi nga xam ne amoon nañ ko tey comme ni ñu ko waxee rek yii dañoo boole kii maanaam boo neexee sa équipe bii nii ma def ko mu féete nii nga xam ne maanaam yaa xool noo ko defee nga xam ne nii lay mel dégg
boo neexee maanaam bii tamit yëpp mel noonu sant ba fi ngay dugg rek bu defee yow xool noo ko kiiwee kon loolu mooy tomate bi nga xam ne amoon nañ ko tey ñu bu ñu génnee fii tamit mën nañoo dem ci daal ko enregistré mën nañoo kii da wax beneen exercice bi nga xam ne ma tegoon mooy li ñuy wax exercice concours bii nag exercice concours la mooy ko ne lan dañoo concours la ñoo concours daw nga xam ne dañoo moom ñu ëpp lu maam ki raw moo ko ne fii danaan la maanaam ay tur yi la jox mooy li ñuy wax Firit ak maanaam Hisaam ak Saïd ak Med ak Mohamed ak Morad léegi mën naa la ne la maanaam ñoom de ñu ngi départ 8h30 lañ départ Farid mi ngi àgg ci benn heure mi ngi àgg ci 10h40 kii àgg ci 10h45 kii àgg ci 10h43 virgule 50 secondes kii àgg ci 10h41 virgule 57 nga bëgg a xam maanaam kenn ku ne li nga daw ci ay waxtu kon li ñu def mooy lan mooy que ni ñu daal tey jii nii fekkoon ne wax ja dafa départ 10h pour daw ak 11h nga bëgg a xam maanaam ñaata temps la daw kon da ngay xool maanaam heure de départ mooy heure arrivée rek kay moo ko kon dañu def égal boo defee égal daan lan mooy heure de départ bi mooy 8h bi mooy lan mooy heure de arrivée yaa ngi gis waree ne fii nag li nga def mooy lan mooy da ngaa war a fixé colonne bii nii mooy que ne si ligne bi mooy ligne kii bi ligne B bi da nga ko war a fixé bu ko defee maanaam pour ligne kii bi la B bi bu ko defee maanaam mu mën a jël li nga xam ne moom la fekk lépp loo xam ne da fekk na ko fa rek maanaam da koy jëlaale dégg nga ci kii bi bu defee nga daal fixé ñu daal fixé def F4 ba xam entrée bu tiré bi xam naa daal kii ñu xoolaat fii mën nañoo dindaal fii ba xam naa benn ba ñu war a fixé def entrée ñu taxaw fii B bi entrée nga ne égal mooy heure de départ heure de arrivée mooy heure de départ yaa ngi gis maanaam da ngay jël heure arrivée bi mooy 10h nangam bi kon heure de départ ngay jël heure de arrivée ngay jël mooy ci ligne heure bi ñu kii yoon dafay nga di fixé maanaam kii bi nga xamee ne mooy que ni dollar ok fii tamit nga xool waaw comme noonu lañ ko defee rek dañuy xam ne dañuy jum fenn mooy que ne boo defee égal heure de arrivée mooy heure de départ heure d'arrivée mooy heure de départ yaa ngi gis bu fekkee nga def entrée boo defee entrée dana indi ku njëkk mooy que ne ki njëkk mi ngi def ñaata mi ngi jaw 2h maanaam mi ngi def ñaata waxtu 2h ak 10 minutes ak 56 secondes 2h de temps ak 10 secondes boo xoolee fi ne boo xëccee ñi du indi lu baax bu fekkee nag fii ne fii lee war mooy lan mooy que ne nga fixé C bi mooy C3 bi ngay fixé boo ko fixé bu defee yenn yi nga xam ne xëy na war naa ñëwaat bu defee nga xëccaat daal tiriwaat mooy wàccaat tiriwaat boo xam dana am ñëpp gis boo xoolee mën na la kii mi ngi daw ñaata mi ngi daw 2h temps 10 minutes ak 56 secondes kii 2h temps ñoom ñëpp ñoo tolloo 2h temps yu ndaw waaye ay secondes la ñu rawante kii 56 secondes la kii maanaam 0 seconde kii 50 secondes kii 57 secondes kii 58 secondes waree ne fii boo xoolee kii ni gën a néew la ay secondes moo war a jël pay bu defee nag fii comme nga dem ci rang comme rang gi ñu xamoon dégg nga ñëw ci rang rang nekk noonu bu defee boo ñëwee ci rang nga cliquer ci bu njëkk bi dégg nga ci deuxième bi nga sélectionné lépp maanaam ci kii yi bu defee nag troisième bi nga fii nag xam nga yaa nga doon gis bu ñu ci compo yi xam nga compo dañ naan ki ëpp la ay point maanaam mooy ki jël pay maanaam compo dañ naan maa ngi jégal xam nga compo dañ naan ki ëpp la ay point moom mooy ki nga xamee ne maanaam moom mooy kii moom moo jël première fii nag dañ naan ki gën a néew la lu mu daw mooy seconde yi ki gën a néew maanaam lu mu daw rek kon moo jël pay kon fii dañ naan def 0 fii nag 1 la ñu def bu defee daal di sélectionné kii bi bu ñu ko sélectionné daal def lan F4 bu defee daal di bés bu defee mën na la kon kii ma jël pay ndax kii moom boo xoolee nga daal di wàcce boo wàccee fii bu dee mën naa di kii fi ne boo xoolee ko changé woon fii rek day changé fii bu fekkoon ne fi ne kii mi ngi ko daw 2h virgule 50 mi ngi ko daw 56 ah xam nga moo jël pay
ma def 2h40 56 secondes xaar ma def ko 2h ma yokkal ko ba xam yokkal ko wala boog ma dindi secondes yi nga xool mu nekk kii bi xaar ma yokk dindi kii bi nga day changé fii ba ma def ko mi ngi àgg exemple mi ngi àgg 11h naa def ne mi ngi àgg 11h nga boo xool day changé ndax mooy mujj nekk ndax boo xoolee kon day daw 3h 10 secondes day daw yaa ngi gis boo xoolee boo ko defaatee ne kon benn waxtu ma xam nga 2h lañ defoon léegi nañ def ne kon maanaam une heure temps rek kese la daw nga def une heure temps bu defee moo tamit danaan la kii bi lay doon une heure ak 56 secondes dégg nga masala ndax mënut a nekk ndax ba xool 11h mais imma mu nekk ndax mi ngi ñii ñëpp ñu ngi agsi ci ay misal 10h 11h midi dañ def 14h mi ngi ak 14h exemple 14h laa ba tey da moo nekk 5e waaye boo nee tamit boo faatee na lan 10h na comme moroom yëpp rek kon boo mu jël pii ndax moom moo gën a néew la mu daw kon lii rek mooy kii bi ci côté boobu noonu fekkee ne fii nag ci moyenne yi ñu dañoo am lu ñu fii moyenne 2 kii bi moyenne 1 ak kii bi ak li ñuy wax na 2 fii moyenne bi xanaa ñu dindi ko ni ñu ko defee moo que ni da ngay boole ñaar yi rek daana sélectionné ñaar yi nii ba ci kër gi nga koy def ma ñëw ci moyenne bu ñëwee ci moyenne ba mu ne kii ma nga am 16 la am mais boo trier mu jox lañ ne rek kii ñëpp kenn kon lay am kii mi nga am kii bu ko defee fii ci moyenne 2 bi mooy que ni moyenne 2 après maanaam mooy que ni seen moyenne mooy benn examen kese la am fekkoon misaal classe benn examen kese la ñuy def nga def fii nga def moyenne bu defee moyenne mu seetlu ne nga ne ko mën kat J2 la soxla J2 mën nga ñëw fii nga ne ko wala boog J3 la ñu ngi ci J3 xam ma dindi bàyyi fi J3 kese yaa ngi gis bind fi bàyyi fi J3 dafa entré maanaam kii mi nga am 11,5 dégg nga defee bu fekkee ne da ngay boole examen bi ak kii bi waa day daal di nekk lan day daal di nekk misaal tey ji nañ boole ñaari misaal tey ji ñu ngi moyenne 2 ñu ne misaal tey ji nañ jël examen yu njëkk ya dégg nga mooy li mu amoon ci moyenne 2 note 2 bi nga boo xoolee maanaam note 1 bii nii mën naa nekk ñoo nekk kii bii nii bu ko defee bii nii mën naa ñoo nekk bii bu ko defee mën ngaa fii nii benn ma ne moyenne ma sélectionné ñaar yi na xëy na moyenne dégg nga laaj ko moyenne bi rek jox ma ne ma bii mi ngi am boo boole ñaar moyenne yi day addaal am 13 fii boo nee fii ne classement mooy que ni ki nga xam ne moo jël pay dañ ko daan defee rek ñëw ci rang daal di sélectionné bu njëkk bi fii ñu sélectionné bu ñetteel bi daal di sélectionné waay yëpp boole yëpp fii nga ñëw daal di sélectionné li ñuy wax lan sànq ni gisoon nañ maam 1 kon bu nga ngay gis ne kon yow kañ nga def 1 kañ nga def 0 boo ko bëggee différencier mooy que ni heure boo xamee ne li ñu limité ki gën a néew la mooy am pay kon boo 1 la ñuy def waaye fekkee ne li ñu limité dañu naan ki ëpp lu mu am rek mooy jël pay kon boo 0 la ñuy def nga ok ngay daal trier est-ce que fixé nañ yaakaar naa fixé wuñ nga boo xoolee fixé wuñ waaye boo xoolee maanaam dafa amul maanaam koo xamee ne maanaam ñaar ñoo tolloo moo tax daanaka du garaaw waaye boo amoon ñaar ñoo xam ne ñoo tolloo da ci am problème moo tax fixé moom mën koy ñàkk xëy na ñu koy def rek ndax maanaam bu fekkee am na ñaar ñoo xam ne ñoo tolloo mën naa mu am problème nga F4 da def entrée bu defee ma wàccaat bu defee daal di wàccee nii bu defee jox na la kii ma jëppee dégg nga deuxième bi moo nekk noonu bu defee nag ginnaaw buñ kii yooyu noonu dañoo sélectionné li ñuy wax maanaam note 1 ak note 2 note 1 ak note 2 daal tey ji moo nañ jëmal fii yaakaar naa jàngoon ko ci leçon yi ñu jàll mooy li ñuy wax graphe ma dindi ko bu defee ñoo am li ñuy wax note 1 ak note 2 ñaar yi dañu sélectionné après ñu daal ñëw ci insertion bi daal ñëw ci bii nii daal ko tànn fii dégg nga defee mu ko jëmbal fii mu ne la kat note borom note 1 yi ñëpp ñooñu mooy bële yi dégg nga borom note 2 yi ñoom ñoo boo xonq la nga xam ne boo xoolee fii nii dañuy gis ne maanaam fii nii benn bii da ko gën a gudd mu ñëw fii bii gën a gudd nga xam ne que demee ne daal point yi kii da ëppale fii point kii ëppale fii point kii ëppale fii point loolu rek lañ moo nekk nii bu defee kon bu defee loolu daal di jeex kon après ginnaaw bu loolu jeexee rek lañ bëgg a xam fii mooy que ne lan mooy que ne tey jii am na li ñuy wax loo xam ne boobu ba léegi maa ngi koy bëgg waaye dama koy fàtte mooy li ñuy wax maanaam li ñuy wax maximum ak minimum mooy que ne tey jii bu ñu bëggoon a xam misaal tey jii nii fii nii ban mooy moo ci ëpp ban mooy moo ci ëpp fii nii am na lu ñuy wax maximum moom la ñuy wax maximum misaal tey jii dañuy def misaal kër gi lañ bëgg a def dañuy ñëw ci
fii nii am na fi ñu bind maxi bind am nga ñëw fii bind am dégg nga daal wàcc fi ñu bind maximum maanaam maximum moo nekk nii dégg nga am na ñaa maxi moo nekk nii mooy que ni bi ëpp ci kii bi nga daal sélectionné même boo doon jaay ak jënd sax nga bëgg a xam maanaam marchandise bi ba nga ok mën na la kon bi fi ëpp muy nekk 6,75 effectivement moom la 6,75 moo ci ëpp boo bëggee xam li ñuy wax maanaam minimum damay ñëw fii ci moom photo it maa di bind li ñuy wax M dégg mu M daal di dem ci yëpp ci M ya daal wàcce fi ñu bind M ya nañu ci M ya daal xool fi ñu bind minimum M yi nga dem fi mu bind minimum nga daal xool M minimum ci M yi waaw nga ñëw ci xool fii mi ñu am mini dañ ci bind minimum mini dañ ci bind mu nekk nii nga ci bës daal ok pour boo ok nga sélectionné kii bi ok daal xool pour boo xam bi gën a tuuti daal def entrée pour mën na la ko bi ci gën a tuuti de mi ngi nekk 12,5 nga xam tey jii de moom woon marchandise yu bëri ma jaay bii ma ko jaay 150 bii 200 bii nangam 1000 ba bëgg a xam maanaam li ëpp ci li ma jaay maa moyenne bi ma li ëpp ci li ma jaay maanaam prix bi ñaata la boo defee fii maxi nan la indile bi ëpp nangam la bi gën a tuuti nga def mini mu indile kii bi nga xam ne boo xoolee kon fii nii moom bi ëpp ci fii moom mooy nekk nii mooy bii nii bi di gën a tuuti moo nekk bii kon loolu tamit yaakaar naa maanaam bëgg nañ ko leer bu dañ koy fàtte kon ci kii bi bu defee ginnaaw buñ paree ci exercice boobu dañuy daal def li ñuy wax beneen exercice boo xamee ne maanaam moom la ñuy wax exercice bi ci mujj tey xam naa te mooy facture dugg fii yaakaar naa mi man fii facture xam dugg facture bu dee fii tey ji dañoo woon fii bi dama ne benn facture mooy que ni maanaam article yi ma nekk nii mooy que ne maanaam benn ordinateur jaay naa ci ñett souris ma jaay ci 10 clavier ma jaay ci ñaata ma jaay ci li ñuy wax kii ma jaay ci 12 clavier écran ma jaay ci kii nga xam ne benn bu nekk li nga ko jaay benn quantité mooy lii laa jaay benn maa ngi ko jaay lii ma machine bu nekk maa ngi ko jaay 90 000 dégg nga souris bu nekk maa ngi ko jaay ñaata 1500 am na lu ñu seetlu fii mooy ko loo xam ne gisuñ ko mooy li ñuy wax xoof xam nga xoof ci kii bi mooy lan mooy li ñuy wax CFA waaye nag am na suur bi ni ñu ko def noo xam ne fi ñu doon nii fii nii luñ ci mën a bind lu CFA du ko jël mooy que ne dañ ko fixe ba nga xamee ne xaalis bu ñu def rek da koy indi la après dañ koy leen leeral naka lañ ko defee boo defee li nga ne li def mooy lan mooy li ñuy wax am na lu ci bees mooy li ñuy wax taux de remise mooy nekk nii bu defee nag montant bi xam nga dindi ko bu defee daa koy defaraat boo xoolee fii dara nekku fi boo bëggee xam maanaam kii li mu jaay ñax ma ñett machine ci benn mi ngi jaay 90 000 kon lépp ñaata la nga def égal nga daan def ne lii dégg nga fois bii dafay daal entré bu defee mën na la mën na kon li mu jaay lépp nga boo xoolee day indaale xof ndaxte fa mu jógee dafa am li ñuy wax xaalis mooy CFA rek xof mooy CFA dafay mel ne bii lépp nii li mu jaay lépp mi ngi am ñaata mi ngi am 70 000 bii li mu jaay lépp mi ngi am 15 000 bii li mu jaay mi ngi am 36 000 bii 150 000 bii 42 000 boo yéene taux de remise bi mooy gën a moo nekk fii nga ne ko taux de remise bi xam nga dégg nga tamit dégg nga maanaam nag bu fekkee ne de mooy si comme ni nga ko xamee woon rek ci égal ne si léegi si mooy xanaa dama nekk bu fekkee ne lim jaay dafa ëpp li ñuy wax maanaam xëy na 200 000 fekkee ne ëpp na 200 000 de fekkee ne maanaam mooy D bii nii mooy D14 fekkee ne supérieur na wala mu tolloog 200 000 ëpp na 200 000 daa def point virgule yaa ngi gis daa def point virgule daan na kon defal ñu ko mu nekk taux bi mooy 10% yaa ngi gis def point virgule ina beneen si dégg nga daan ne si bii de daan ne ba dana ñaata la mooy bul neex nga taxaw fi sax daan ne D14 bu fekkee ne moom moo supérieur wala mu tolloog ñaata misaal dafa tolloog wala dafa gën a tuuti maanaam lim nekk dafa gën a yées dafa yées maanaam 40 000 nga xam ne xëy na lépp loo xam ne 40 000 jëm la suuf rek kon wala mu tolloog moom buñ ko defal % mooy nañ ko defal lan bëgguñu am % yaa ngi gis léegi doo bind % da ngay ñëw daal cliquer fii ngir rek xëy na boo changé fii nii changement bi amee fii boo ñëwaatee fii ma ci am te bu defee nga def point virgule nga defaat fii nga defaat fii ba defaat fii daan ne bu fekkee ne D14 bu fekkee ne moo supérieur wala mu tolloog mu toll ñaata mu tolloog 150 000 dafa ëpp 150 000 dégg nga defal ñu ko ñaata defal ñu ko mu nekk 8% yaa ngi doo bind 8% nga dina supérieur moom ñaata 150 yaa 150 000
point virgule dafa nekk mu nekk 8% yaa ngi gis daa defal dégg nga def lan 150 dafa nekk mu nekk 8% bu fekkee nga daal di tëj xawtu bi yaa ngi gis 1 2 3 dégg nga kon 3 kilo dugg bu defee nag nga fixé kaay yi ndax boo xoolee mooy fi kii yi nekk nga fixé ko nga dañu fixé kaay bi bépp wax na kaa nekk dama fixé ko def dollar mooy li ñuy wax dollar dégg nga K17 moom tamit ma fixé wàlle ko moom tamit ma fixé ko ma fixé wàlle moom tamit K16 moom tamit ma fixé wàlle ko bu defee daal entrée bu defee daal xool bu léegi gis nga lépp loo xam ne boo xoolee maanaam bépp boo xamee ne dafa ëpp li ñuy wax maanaam 20 000 xam nga boo xoolee yëpp yoo xam ne dafa gën a yées 30 000 nañu ko defal lan mu nekk loo xamee ne xëy na ci lay nekk nañu ko defal mu nekk ñu dindi kii bi foo bi point virgule kii da def kii point virgule bi dégg mooy que ne lépp loo xamee ne xëy na dafa ëpp 200 000 defal ñu ko muy 10% boo xoolee bi ëpp na 200 000 moo tax 270 moo tax da ko defal 10% yaa ngi gis léegi xëcc 10% li ko defee boo xoolee bii 15000 la moo tax 15000 du am pour cent gis na lan 0% lañ ko waxoon léegi nañ xool fii 0% nekk lépp loo xam ne dafa yées 20000 dégg nga ne ko mu nekk 0%. 0% bi moo dina ka gis nga boo xoolee dama kii bi ma dindi kii bi def ko dina ko nekk lépp loo xam ne dafa yées maa ngi jëm fan na def 30 000 sax 40 000 yaa na 40 000 ñëwut xanaa 40 000 ñëwut dama ko fàtte xaar ma yokkaat fi benn dégg nga moo tax foo yi ñëw ma def fii daan ne point virgule daan ne si da def D14 da def D14 bu fekkee ne inférieur inférieur waaw bu fekkee D14 inférieur waa mu tolloog 40 000 misaal 40 000 yaa ngi gis na def point virgule mu ne ko muy daan muy 0%. yaa ngi gis muy 0% mais xaama dindi bii fii point virgule xaw si yaakaar naa noonu la def 1 2 3 la comme ça la def ok xëccat fii waaw bu ko defee kon moo nekk noonu bu ko defee kon boo naanaan ko bépp boo xamee ne xëy na dafa ëpp 200 000 dafa ñoo ko muy 10% dégg nga lépp loo xamee ne dafa nekk ay 150 15 000 nga xam ne boo xoolee dafa yées 30 000 daal 40 000 la yées nga xam ne lépp loo xam ne maanaam mëtul 40 000 maanaam 40 000 jëm suuf la defal ñu ko muy 0% boo xoolee kon 15 000 day nekk 0% 35 000 nekk 0% ndax moo doon àggul 40 000 boo xoolee tamit 150 000 mooy que lépp loo xam ne dafa toll 150 000 ba mu toll moom defal ñu ko muy nag muy 8%. xam nga boo dee dafa 8% bu dee boo xoolee lépp loo xam ne dafa nekk lan 200 000 nga xam ne lépp loo xam ne 200 000 jëm kaw boo xoolee li 420 000 la kon ëpp na 200 000 kon boo waa tamit bu ko defee bu 10% moo tax mu def 10% bu defee kon maanaam moom moo nekk nii rek mooy que ne si D14 mooy lan mooy bii nii mooy montant bi fi montant bi nekk bu fekkee ne dafa supérieur wala mu tolloog maanaam 200 000 dafa ne ko 10% noonu nga war a tolloo ba kar muy jeex ama gën ko réer pour mu gën a leer bu defee li des mooy lan mooy remise li moom lu dara boo ko yokkee nii rek pour ma dañaat bu defee remise nag mooy que ne lan mooy que ni remise mooy que ni
da ngay jël montant bi fois ak li nga xam ne moom ngay wàññi xam nga boo waxee remise mooy que ni mooy dañuy wàññi daal mooy que ni waa ji li mu jënd nañ ko koy wàññil dégg nga loolu nag su fekkee ne li mu jënd bari na lay doon nga xam ne naan montant mooy montant bi mooy li mu jënd fois ñaata fois remise bi mooy nekk nii ba nga def entrée defee mën na la kii yaa ngi koy wàññil 27000 xam nga boo xoolee moom mi ngi waroon fay ñaar mi ngi waroon fay 270000 kon boo ko wàññee 27000 loolu tamit dara leen ci moom bu defee nag total hors taxe mooy total bi nga xam ne moom lay fay mooy waa ji total bi muy fay ñaata lay doon dégg nga xam nga moom si normal mi ngi waroon fay lii maanaam ki njëkk mi ngi waroon fay lii xam nga bu fekkee ne kii sax moom ñii moom duñu changé ñaar ñoom ñii liñ fay li ñu war a fay la ñu fay ndax ñoom duñu wàññi dara waaye fekkee ne kii moom dañ ko war a wàññil moo tax maanaam dañ ko war a wàññil nag kon war nañoo xam ñaata lay doon nga xam ne mooy total hors taxe bi nga xam ne léegi loolu mooy mujj nekk total hors taxe bi da nga égal ah boo ne égal nag li nga xam ne moo la waroon a fay mooy montant bi mooy lan mooy remise bi mooy li nga ko mujj wàññil dégg nga mooy remise bi boo defee nga def entrée bu defee mën na la kon kii léegi mi ngi fay ñaata mi ngi fay 243000 te mi ngi waroon fay la 270000 dégg nga nga wàccee boo wàccee nii ñëpp mu jox la boo xoolee ki waroon fay 36000 ba tey moom li mu waroon fay wàññi moom dara changé wu ci dégg nga ki waroon fay 36000 wàññi ko wut ki waroon fay 20000 moom tamit daanaka moom tamit du wàññeeku moom wàññeeku wàcc bu suuf non ma fàtte suuf nii 20000 waaw pour mu yem suuf rek dégg nga bu dee moo wàcc waat fii dafay dang ki waroon fay 20000 moom tamit dara du changé ki waroon fay 36000 du changé ki waroon fay 15 du changé ndax kenn wàññul leen kon ñii rek la ñuy wàññil mais ki nga xam ne moom li muy fay war naa ëppoon 270 dañ koy wàññil 150 dañ koy wàññil kii dañ ko wàññil nga xam ne dañ ko wàññil 8% kii nekk 10% kii ñu wàññi ko 10% gis kon loolu mooy nekk total hors taxe bi bu defee leen li sax mooy lan mooy li ñuy wax taux de TVA bi taux de TVA bi moo nekk nii mooy 20% lay nekk kon moo tamit boo ko bëggee da nga def égal boo def égal daan ne mooy li mu war a fay fois ñaata moom fois taux de TVA yaa ngi gis bu defee nga koy fixé moom fixé ko pour mu bañ a bouger wala maanaam F4 dégg nga bu defee daal di kii daal di wàcc ñu des bu defee at ci xam ñaata lay def taux de TVA nag bu ñu ko waxee mooy waxoon leer na ko mooy que li nga xam ne moo la ci état di am mooy li état bi di am nga xam ne mooy la ñuy wax taux de TVA bi nga xamee ne maanaam 243000 yi fi ne état am na ci ñaar am na ci 48600 15000 yi am na 3000 36000 yi état am na ci 17200 nga xam ne noonu la ko toppee boo defee nag li ñuy wax maanaam total hors taxe bi lépp boo ko boolee ñaata lay mujj doon mooy que ni boo defee nii daa def égal daa def ne boo defee nii daa def somme waaw ma ngaa ñëw somme bañ a somme mu sélectionné yi nga ko man waxuma yi waaw man yii laa soxla yii nii mooy que ni total hors taxe bi lépp laa soxla bu defee mu nekk lan mu nekk 830000 bu defee fii boo xoolee ba tey tamit xof yi ba tey demut mooy CFA yi ndax fa mu jóge la moo tax dañ koy fixé noo xamee ne bu kii day am CFA après dañuy wax ne nañ koy fixé loolu total TVA bi yaa ngi am moom tamit nga ñëw fii wax na somme mu sélectionné ñaar yi rek nga ne ko man yii laa soxla mooy total kii bi 48600 yi ak yii nii mooy total TVA bi nga def nii nga xam ne mu nekk lan 166000 nga xam ne kon 830000 état am na 166000 boo defee yow li nga jox bërëb bi ñaata lay doon moo ko ne égal maanaam total hors taxe bi maanaam plus maanaam total TVA bi mu jox lan 986000 maa ngi déglu 986000 mooy li nga xam ne kon moom la waaj di jox maanaam borom birig bi bu dee borom birig moom mi ngi ci am lan 830000 166000 yi des dégg nga li des état moo koy moom bu defee kon lii mooy nekk kii bi bu defee nag après xaar yi ñëpp mën koo masqué yi mooy total kii yi nii mën nga koo masqué xëy na ba mu bañ a feeñ dégg mën nga koo masqué dégg mën nga koo masqué bu defee nga xamee daanaka moom du feeñ bu defee bii tamit total bu neex nga masqué bu neex nga bàyyi bu neex après nga daa ko defee benn critère boo xamee ne maanaam mooy kii bi dégg dafay daa ko defal ab kii tableau boo xamee ne xëy na pour rek maanaam kii ko pour mu gën a leer nga defal ko kii bi nga def ko nii dégg nga nga xëy na xam yëgal ko ngir mu gën a feeñ dégg nga bu ko defee wala neex na si lii tam nga si ko daal pour mu bañ a feeñ rek nga def nii nga seet yi nga xam ne xëy na yaakaar nga ne moom am bu njëriñ nga xam ne moom yii moo fi nekk bu defee nga bind fii turu kii nga tey ji maanaam nga bind tur wi nga tey ji mu bind Abdou Samad Lo exemple rek
boo neexee nga rëy lii dégg mu rëy boo neexee tam bu fekkee ne bëgg mu rëy mën naa koo mën naa boole ñaari yi comme ma boole ñaari kër yi yëpp dégg bu ko defee daal di ñëw fi ñuy wax maanaam fusionné da koy fusionné dégg nga ne mi ngi dëkk fan mi ngi dëkk Touba misaal Touba Ndaam yaa ngi gis daal di boole ñaari yëpp pour yëpp nekk fi dégg dégg nga daal di bind daal bind fi facture daal bind fi facture xëy na facture dégg nga daal facture bu fekkee ne lii li ñu kii la misaal tey jii nga wax ne mën nga xool loo ci bind ma def facture bi boo neexee tamit nga boo neexee nga yem fi boo neexee nga kii boo neexee nga def fii maanaam numéro téléphone am nangam def numéro téléphone am dafay daal di da koy indi fii nga fekk na kii daa koy def mu nekk benn te mu nekk facture numéro téléphone am bu ko defee maanaam tey ji fekkoon ab classe wala boog ab kii la mun nga wax maanaam lim jënd lan la dégg nga comme tey ji nga ay bagage rek dégg nga bagage daal def nii dégg nga bagage nangam bu defee daa dem fii bu defee loo ci bëgg a defaat daal fii boo neex nga daa koy couleur maanaam daa couleur fii nii daal yaa xool loo neex rek daal nii defee nag fi ne facture bi fi ne bu ma ko copier fi ne fekkoon ne maanaam kii la da koy ñëw da koy seetana fekk na ko mu jeex dégg nga daal ñëw daa ko copier misaal tey ji wóor yaa xool da ngeen ko copier wóor daal daa koy ñëw rek fii daa ko fi copier mel nii dégg nga boo neexee nga mel nii dégg nga bon yaa xool noo ko kiiwee rek dégg nga gën ko kii ma yaatal ko fii fekk na xaju si nga wàññaat ko rek dégg waaw xañ na di fooy bu defee nag daa koy jox daa koy tiire jox ko ne ko ci mooy sa facture defee moom lenn ne day xam ne li fi nga ko wàññil lan la ak li ñaar lañ ko wàññil ak mu xam total taxe bi xam total TVA bi xam TVA bi lépp daal ci yem bu defee kon daal di jeex bu defee nag dégg nga kon li des mooy lan mooy que ne ñu xam li ñuy wax kii bi li ñuy wax comme li ñuy wax léegi mooy que ni kii bi maanaam li rek mooy lan mooy que ni ñoo fii nii mooy que ni fii nii boo xoolee am na lu ñu naan standard boo ko déggee mooy que ni colonne bii nii lu ma ci def rek looloo ciy nekk mooy standard mooy que ni bu ma defee numéro téléphone moo ciy nekk boo defee date moo ciy nekk boo defee chiffre moo ciy nekk yaa xool loolu ci neex nga def ko ci waaye nag bu fekkee ne maa ñëw ci boo bësee ci flèche bii nii da lay indil ay yeneen kii mooy que nombre xam nga boo xoolee colonne bi def naa ko nombre boo bindee ay kii maanaam dana ko kii waaye ma fixé ko bu nekk nombre moom nombre lay gën a xam nga xam ne moom ba neexee dana mën a bind kii waaye nombre lay gën a xam ci kii boo xoolee moom da lay bindal fii na nombre lay def nga tey ji xaaral ma bind fii di misaal tey ji mu bind 77 500 nangam daal def nii rek at bàyyi dégg boo xoolee nombre lay nekk nga xam ne xeetu wàññi lay doon wàññi nga xam ne xeetu wàññi lay doon wàññi boo xam ne lu mu def rek da koy indi maanaam virgule zéro xam ne boo xoolee xaalis yu bëri bëri day am virgule zéro nangam nga xam ne boo ko def directement moo ko def boobu yow doo ko def dégg bu fekkee ne fii nii mën naa ko ñëw def ko standard la mën naa ko ñëw def ko facture ko misaal ma ne kon moo monétaire mooy aju wàllu xaalis yaa ngi gis nga ne fi ne lu ma ci def fi ne bu ma defoon 200 nga da ko def euro da xool nga da ko def euro mooy la 2222 virgule 00 euro dégg léegi nag euro la bu nee fii dama ñëw changé ko fii daan na ko lan daan na ko mu nekk lan date nga xam date laa ci bind bu neen la 12 daal fi ne bu ma bàyyi nii nga damay indi moo indi directement le 12 premier 1980
rek 1900 dégg nga mais booy changé nga changé dégg nga booy def 2018 nga def 2018 dégg nga mu nee nga misaal ma def 2018 yaa xool loo neex dégg nga ci def man loo ci def rek maanaam moom loolu dat bu ma ci nekk loo commencé rek ci date misaal tey ji moo ñëwoon daal ne bind 13 yaa ngi gis bu may daal bàyyi moom day indi dat moom ndaxte ñu ko def loo xam ne dat rek lay jël moo tax moom directement day indi dat boo xam ne automatiquement lay doon moom boo xam ne moo ko fente bu dee fii tamit boo neexee ma ci def lan dat xam nga bii dat court bi dat long nga xam ne mooy gën a gudd misaal tey mën naa bind 11 naa bind 11 wax gis nga moom day bind mercredi 11 janvier 1900 yaa ngi gis nga xam ne day nekk loo xam ne maanaam ci ay proposition am lay doon bu dee fii mu ñëw daa koy def misaal daana ko jagleel ko mel ne heure dégg nga xam ne boo ñëwee bu bindee mel na ma bind une heure ba bàyyi ba xam nga day bind minute dégg nga ñu bind fii 12 heures yooyu moom day bind minute nga xam ne yow yaa bind si ñaari kii yi pare ndax doo ko bàyyi bu defee midi pile daal di nga xam ne boo xoolee boo doo midi pile bu dee mu indoo waaye bu fekkee ne boo ñëwee bind fi si jiw xam ne matul xam nga boo xoolee li matul da ko def da ko jàppe minute rek nga xam ne minute lay def nga xam ne moom heure rek moo fi nekk boo neexee tamit fii nga ñëw fii daan ne ko sëriñ bii nii defal ma ko mu nekk lan mu nekk comme xeetu pourcentage nga xam ne fi ne bu ma bindoon 2 te da koy indi pourcentage mu bindoon 4 waaye loo bind rek da ko def mën na nga pourcentage yaa ngi gis bu dee fii tamit ma ñëw ne ko misaal tey jii fraction lay doon fii fraction lay doon misaal bi ma bindee 1 2 daal bàyyi nga xam ne dañuy xaar ba bind ba xam maanaam 1 lay doon naa def fraction bi dégg nga waxale mu doog ko def nga xam ne maanaam loolu pour fraction rek lay doon dégg nga bu nekkee fii mu nekk lan scientifique lay doon nga xam ne ma xam ay kii yeeg yooyu nga xam ne day nekk ay scientifique fraction naa def fii ku mu nekk kii bi nga def boo xoolee noonu la koy def nga ñëw ci beneen bi topp ne ko bii bii pourcentage la fi ne dama ko def si yëguma ko dana ko dindi ne ko defal ma ko lan defal ma ko texte xanaa texte laa ko def man fi ne maa ngi bind ay numéro da waaye fi ne ay espace la ko def ne boo xool numéro yi gis yaa ngi gis ñu ngi feeñ fii waaye boo xool du feeñ fii gis na lan moo ngeen da xamul numéro yi fi ne boo bindee 200 dee xool fii ci kaw fii dee xool fii ci kaw fii dee xool fii dee xool moo bind ay numéro yaa ngi gis maa ngi bind ay numéro la bind du ko ndax da nga ne ko bu mu bind luul ay numéro moo tax moom du xam numéro yi defee mu bind araf defee mën na ko mën waa daal pare daal bàyyi moom ay araf lay nekk man na xaaral ma feñaal ko feñaal ko fii ñu daal koy feñaal fii bu bindee ay chiffres dana ko indi waaye xam ne chiffres yi doo maanaam li nga ko da nga def fees bi pour wan na la li nga ko sant bokkut ak ma mission bi fa war a nekk maanaam boo defaatee nii bii moom ba normal nga xam ne moom mooy wane bii moom li moo fa war a nekk ndax loolu lañ ci def mooy texte lañu war a bind bu fekkee ne boo ñëwee ci autre kii bii nag maanaam format numérique bii nag ci ngay fekk ci kii bi boo xoolee fii boo ñëwee fii da ngay am lu ñuy wax ay pourcentage man lu ma soxla ma monétaire xëy na monétaire laa soxla dégg nga tey ji ma ñëw ci ñax monétaire ma nekk nii fii boo xoolee am na euro yi moo nekk nii am na euro am na dollar am na maanaam loolu la bëgg CFA bi nag da ngay dem fi bind x nangam nag x nangam lay nekk mooy xof nga dañu ci bind sax olof x lañ bind ci wolof mooy wane ne ñu wax CFA rek waaye wàcc dégg nga ba day am ay dirham ak maanaam pour xëy na bu fekk na nga soxla dirham yëpp dafa dafay nekk nga wàcc ba suuf rek boo xoolee yëpp ay dirham la dégg nga xaalis Tunisie rek xaalis Algérie rek dégg nga Maroc fekk nañu soxla xaalis Maroc dégg nga yëpp da nga ko fi gis dama nekk nii dirham maa ngi nii dirham nga ne fi ne boo ma defee nii bu mu bindee 2 loo bind dégg nga xaar ma feeñal ko moom fii dañu buñ mooy fañ defoon kii la fañ defoon waaw gis nga loo bindal day bindal maanaam dirham wan na la lii di dirham la yow moom nga fi def dégg nga waaye ma seet CFA
mu ñëw moniteur boobu moniteur moo nekk nii daal ñëw ci fees bi nii daal xool fi ñu fi nangam yéegaat gis nga boo xool x yi nangam x yi nangam ci lay nekk nga xof dama yéegaat tuuti ba am x of wolof ci biir ma ne ci nekk maa ngi jégalu pour dara ci kaw Jibril ñëw mu Rasulullaay naa ko waxal jàngal ba mu yetti yoon muy wax ba yàlla mu naa ko man musuma dal jàng booba ba tey am naa nabiyun ummiyun wóor na yàlla kii daa bari ba daanaka doon ca biir génne nga dal di ko sar mu dal di wax xal man insaan na yàlla Jibril naa Mustafa iqra bismi rabbika ya ayyuha nga waxal ma nekk nii nga waxal ma nekk mooy xof ñag day sori bu nga boo nee xolof xof day bind la xof wolof la ci bind te bu bësee fi ne daal ok ñoom bi ma bind da koy def comme fii ni mel xam day def ay xof dégg nga bind dégg daal bàyyi boo xoolee sànq moom mooy liñ nëbboon rek ci biir waaw moo nekk nii nga xam ne fii ne fii xoolal fii ne boo ko surmé def ci 300 nangam da ko def xaalis ndax dama na ko wax si bi boo neexee tamit maanaam tey ji bu la wóoroon ne fi ne misaal tey ji seen am na seen boo xamee ne wóor na ma lépp xaalis laay def misaal tey seen bi li wóor na ma lépp xaalis laay def boo neexee ma sélectionné fii yëpp man sax boo ko def ma sélectionné fii lépp ne ko defal ma ko muy xaalis maanaam muy monétaire waaw monétaire ban la muy boo xamee ne muy xof bi muy wolof bi daal ok bi ma ok rek moo tax ba fi mu toll nii lu ma bind fii rek da koy def mu daal di nekk xaalis def ko mu nekk wolof kon yaakaar naa kon maanaam loolu mooy nekkoon kii bi maanaam ci Excel bi ay temps bi bari na te dëgg yàlla am na ci yu bari yoo xam ne xëy na suñu xel nekk na ci pour leeral ko ndax da ngay fàtte da ngay dem ba mu yàgg nga sa xel nekk ci dara waaye daal ci élève bi moom ki nga xam ne wax dëgg yàlla moom moo bëgg a jàng yu bari daanaka mën na koo découvrir te doon sax ñun waxuñ ko doon mooy yoo xam ne moo koy xamal boppam di leen ñaanal rek wax dëgg yàlla ngeen jaroon ci bu baax a baax di ok liste bi te xaaj ñu bari ñu ko fàtte liste bi moom tamit xam nga tey ji banque yi par exemple ngay def loo xamee ne da ngay fay misaal ngay fayee carte wala nangam misaal tey ji bu ma bindee misaal tey ji ba bind fii ne bancaire misaal ma bind fii bancaire banque bind fii banque dégg nga bind fii carte misaal bind fii carte dégg nga bind fii liquide wala bind fii liquide ma ne liquide ma nga ne bu ma fay ndax waa ji banque lay fayee wala liquide lay fay wala nangam parce que moo ñëwee fii dañuy wax validation de données ba dugg ci daal ñëw fi ñu validation de données bi ba ci duggee daal ñëw tout nga ñëw fi ñu bind liste nga ko liste te boo xoolee liste daal sélectionné li nga bëgg misaal li nga bind maanaam sélectionné yii misaal ma sélectionné yii nii dégg nga daal sélectionné ñett yii nii mën naa ëpp ñett sax bu la neexee ma ëpp ñett léegi daal ok dafay daal kii mais fii nii bu ma defee nii day génn yi xam nga ma sirme ñett yi nga pour ma xool léegi boo xoolee fi bu ñu taxaw fii waaw da defal naa lan da def ab flèche daal am na fii yu fi nekk yoo xam ne boo ci bëgg a sélectionné ma nii moo ne dama ko din léegi nag xaar boo ko enregistré bu ma demee ci validation données bii nii ama effacé ko daal dégg léegi daal ñëw ci dama taxaw fii dugg ci validation données daal ñëw tuut daal ñëw liste lay bind ma bind saa fii laay bind li ma bëgg misaal ma bind naa liquide bëgg naa waaj bëgg naa fay liquide da def point virgule dégg nga def li ñuy wax point nga def mooy virgule la bëgg wax da def fii carte misaal carte dégg nga def point da def maanaam carte maanaam carte dégg nga def lan chèque da def chèque dégg nga def chèque dégg nga daal ok daal ok dégg nga boo xoolee bu dee fii misaal tey jii fekkoon naa dafa am tur boo xamee ne maanaam tey jii dama doon def facture boo ko def waa ji li mu fay lépp misaal tey jii fekkoon mot loolu bëgg na def maam ñaata la fay misaal dama ñëw fii rek ma daan ne moom kon mi ngi fay ñaari moom mi ngi fayee xam nga dafa man da ko war a tegale ma dem ci kii bi
point virgule waaw point virgule lay def waaw boo defee point virgule boo defee virgule da koy kii day boole moom da koy boole léegi boo defee point virgule nag moom bu ko defee danaan la kii bi Mourtalla mi ngi fay mi ngi fay liquide Abdou mi ngi fay liquide wala boog mi ngi fay carte wala nangam yaa xool bu la ci neex mi daa mën a chèque la def defee mu bénéfice chèque directement ne la kenn kii fay li bu neexee nga ñëw ne ko carte la fay mu def carte bu neexee nga ñëw ne ko mi ngi fay nangam mu def nangam bu neexee nag yaa xool moom bu la ci neex rek maanaam tey jii comme banquier yi nga xam ne tey jii boo fay ba dañ naan looy fayee da ngay fay carte li wala ngay fay liquide nangam boo wax rek dañ koy gaaw daa koy validé ko defee mu daal koy kii wax dëgg yàlla am na ci yeneen yu bëri yoo xam ne yàlla suñu xel mi ngi ci woon ci leeral ko waaye xëy na saxal mi day fàtt bala ko demee leçon yi boo xawee bëri xëy na xaw yoxot la kii jàng waaye rek riyaa leen wax ne rek képp koo xam ne xëy na bëgg ci ay lettres yu gën a leer incha allah moom mën nga am yeneen gëstuwaay yoo xam ne yàlla bëri na lool yoo xam ne dana la gën a jëriñ kon di leen dégloo bu baax a baax mbokk yi di amati mbégte bu baax a baax di lépp loo xam ne ay njumte loo xam ne wax nañ ko wala ñu guddal ci wala ñu taxaw ci waruñ ci woon taxaw loolu lépp ñu ngi leen ko jégalu wallaay loolu nekkoon suñu jubluwaay rek mooy ngeen jëriñ si bu baax a baax ba gis seen bopp moo tax daanaka détail yi fenn fu nekk ñu ciy taxaw nan fii ngir rek fenn fu nekk nga xam buñ ko defee la moo tax ñu def ko maanaam buñ neexoon dañuy def rek fenn fu nekk rek ñu def ko daal koy enregistré ñëw wan ne daan ne lii nangam waaye kon boo yoon wi mën naa am doo ko xam moo tax ba leen lu nekk bu ñu defee pare dañ ko supprimer waat pour nga sa kanam pour nga xam ne lii fii lay jaar lii fii lay jaar ba ëllëg si ba yow boo ko bëggee def mu yomb Excel moo di yàlla yaatu na lool buñ ko ne moom mën nañoo dem ba am ay 20 leçons waaye sëriñ ndax dafa bari moo tax toujours rek kii jàng maanaam li nga xam ne moom moo ko ci intéressé maanaam loolu lay xool di gëstu lool ba xam ci lool bu demee ba saxaar leen daal gëstuwaat lool kii leen looy gën a gëstu rek da nga gën a découverte yeneen yoo xamee ne maanaam waxuñ la ko wa dégg nga xam ne yaa ko xam sa bopp di lañ ñaanal yàlla ngeen jëriñ si bu baax baax see rek tax di leen jégalu bu baax a baax di sàkk ci ñaan bu baax di leen ñaanal jàmm di am na dëkk bu baax baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nga defee ànd ak seen mbokk Mourtalla Lo جميعا الصراط المستقيم وبسعيد كلنا بلا سقيم ذاك الكتاب يا غريب يا مجيد يا من به لا تمني خير مجيد هب لي وللذين خاتنقوا يا هدى به خير مطلق اياك نعبد ونستعين فانك المحمود والمهين دلتنا بك عليك يا رقيب يا من به يملك كل نقيب يا للصراط المستقيم هب لنا